asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 bii mooy ñaareelu vidéo bu ñuy def ci match bi ci li nga xam ne mooy jàngat bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci vidéo bu njëkk bi voilà joxaale yi itam li nga xam ne mooy ay information yoo xam ne xew na gannaaw bi nga xamee ne Brésil am na victoire ci kanamu Sénégal défaite bi nga xam ne am na ko tey ji nekk na loo xam ne dafay dégg nga maam dakkal yoon bi mu jëloon di jouer ay match te ñàkkul dara Sénégal dafa amoon lu toll ci 26 match yoo xam ne tegle na ko di ko jouer voilà te ñàkku ci benn mën nañu jàpp ne depuis 2023 ba léegi Sénégal kenn mënu ko woon dóor loola jeex na tey Sénégal daal dinay jël defetam bu njëkk gannaaw 26 match yoo xamante ni joué na ko te jëlul defet loolu nag Brésil mooy équipe bi nga xam ne moo ko teg gannaaw victoire bi nga xam ne am na ko ci kawam tey ji ñu koy xëyma ñaari bal ci dara 12 septembre 2023 ci la Sénégal gëj a jëlee defet contre Algérie la woon yéen koy fàttale ko Algérie bi nga xam ne Sénégal moom mënulu ko dara moom mujjoon dóor Sénégal 12 septembre 2023 léegi nag booba léegi Sénégal match yi mu joué ñàkkul ci benn tey jii daal lañu gis voilà mu daal di jëlaat defet fekk na ci diggante bi lu toll ci ñaar fukki match ak juróom-benn joué nañ ko te ñàkkuñu ko yaakaar naa ne loolu kon leer na. beneen xibaar bi mooy Pape Thiaw mu ngi soog a am defet bi mu jëlee équipe bi ak léegi équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne bi Pape Thiaw ñëwee ba léegi voilà daanaka ay matcham moom maanaam toujours ndam la ñuy dégg toujours ñu dégg daal yi waaye tey moom voilà mel na ni suñuy mbir doxul te loolu nag lu normal la ndax defet la ñu doon wër bu yàgg ba tey kuy wër defet ñaari at war nga ko mën a am te nag lu normal la ndax defet dafay nekk loo xam ne dafay waral maanaam nga xam li nga manqué pour mën ci liggéey mais booy jouer rek di gagné rek baax na de confiance bi dina fa nekk mais la lay manqué ci bés yu rëy yi la lay ñëwal maanaam bés bu rëy dañuy xaar ko defee nag mu dal di ñëw nekk defet boo xam ne buy bett lay doon comme la ñu daloon contre Angleterre ci coupe du monde ba ñuy jouer di gagné ba yaakaar na ñoo ci nekk ñu ñëw mel ni tey la ñuy soog a tàmbale football dajeek équipe bu mag mu di ñu jàngal ni ñuy footballé loolu nag genre defet yi da ciy baax moo tax match amical di jouer contre équipe bu mag am solo ndax ci loola ngay mën a jàngee lu bari tey Sénégal yaakaar na ne jàng na lu bari côté défense gis nañ lu bari des na ndekete équipe yi ñu doon dajal dañ leen ëppoon doole rek donte ne gëmoon nañu ne bi ñu Sénégal Brésil dóore ñaari bali mënoon nañ ko jëli waaye nag gis nañu ne mujjël sotti ndax équipe moom balaa ngay pare offensivement défensivement da ngay pare te nag bali li ñu doon ñëw ci premier mi-temps bi dafa doyoon waar lool deuxième mi-temps bi ji gis nañu bëggoon nañu dellu si mais nag dukkule jiitu rek nga jëli ko loolu yaakaar naa ne jàngat la boo xam ne war nañu ko mën a def ndax tey suñu gone yu ndaw it dal nañ tund lu nu mel teel a encaissé gi daw di jëliwaat maanaam loolu dafa nekk loo xam ne wóorul benn yoon te Sénégal da koy bëgg a taamu ndax gis nañu ko fi contre Angleterre gis nañu ko fi contre ñi di waa Irlande su ma juumul la woon ñaari yoon ak bi nga xam ne dal nañu suñu digganteeg RDC voilà kon moo ngi noonu loolu nag ñu ngi koy def mu di ñu jig tey jiguñu ndax kat Brésil nekkul équipe boo xam ne rek ay nooy neex lañu ba saa yu la jiitoo rek nga war koo mën a dem jëli ñoom bu dee daloon na leen bu njëkk yi tey bu leen neexee mu bañ leen dal kon moo ngi noonu lii mooy li nga xam ne jàngat la bu ñu mën a def ci match bi leneen loo xam ne waxoon nañ dinañ ci ñëw mooy performance joueur yi nga xam ne tey jii doon nañu football ci match bi bokk na ci ki nga xam ne mooy gardien bi Edouard Mendy yaakaar naa ne diñ ci jotoon wax doy na jaruñu ci dellu si def na lu toll ci ñeent bal yoo xam ne jàpp na ko loolu mooy performance bu gën a am solo relance yi mooy li nga xam ne moom la tële te nag jàpp ñu mukk ne loolu dina changer loolu man defatuma suma xel ne luy changer la ndax Edouard Mendy fi mu ne mag la amatul lu muy jàng ci football lépp loo xam ne ba tey ji mënu ko nañ jàpp ne loola moom dootu ko mën voilà kon mu ngi noonu problème relance daal am na ko te loola nag nekk loo xam ne foog défenseur yi dimbale ko ci di fexe di jël bali di yéeg ak moom ndax kan mën nga jouer ci suuf yéeg loola moom nekk loo xamante ne loolu lañ war a commencer sax waaye bal boo jël sànni ko delloo ko équipe adverse bi mu ñëwaat ca kaw amul benn sens te Mendy ci loolu lay liggéey loolu moom bu nekkoon ne am na ci loo xam ne dégg nga maam lu dal xel la kon dañ jàpp ne mooy gardien bi gën a xarañ ci àdduna bi mais jàpp naa ne sax bokk na ci li gën a indi jafe-jafeem ci match yi mujjee jouer ak Chelsea club mooy ay ballon yoo xam ne daal da doon jóge ci tànkam di dem ci équipe adverse bi ñuy ñëwaat ci kawam ba mu doon indi ay danger yu bari loolu xëy na bokk na ci gàllankoor yi ko topp ba léegi kon daal bu dut loolu nga xamante ne wax naa ko ni ay erreur wala bokk ay jafe-jafe défaut yu mu am ci wàllum relance yi mën nañu jàpp ne gardien bu baax la tey def na li nga xam ne mooy match bu baax ci wàllum jàpp gi ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Antoine Mendy moo nekkoon ci côté droit bi joueur la boo xam ne moom it défensivement baax na trop défensivement nag laa wax waaye offensivement dafa des lu bari ndax ay passam li ci gën a bari daanaka dafay dégg maam cëkk passe yi dafay manqué rek moom nekk na joueur boo xam ne tey jii lu mu gàtt 50 ci ay ballon laal na ko juróom fukki bal kon kooku participé na bu baax ci match bi waaye nag defensive contribution dal dinay def lu toll ci 6 maanaam daal la mu taakaleek li nga xam ne mooy bal yi mu récupéré voilà bal yi nga xam daal da koo foqati ci dal di yéeg ak moom ci gën a bari maanaam bu ñuy xool toll na ci 6 ballon daal dina koy dégg maam ay effort yu mu def ci li nga xam ne mooy effort défensif moom kooku ñuy wax Antoine Mendy nekk na koo xam ne daa côté défense moom amul ci problème mais côté offensif nag foofu la jafe-jafe bi nekk ndax day suñuy xool 32 ci ay bal dal di def ni ay passe 26 ñoo dal di yegg yi ci des yëpp dafa dal di cëkk waaye nag léeg-léeg nag passe yi nga xam ne daf koy yàq yi ci gën a bari ca kaw lay nekk maanaam bal boo xam dañ koy liggéey ba muy waaj a sotti mu def passe yëf yi dal di yàqu ñu dal di ñuy contre attaquer loolu bokk na ci li nga xam ne jafe-jafe la mais bu dee côté défense jàpp naa ne amul benn jafe-jafe def na dañoo xam ne mooy match bu baax te loolu nag mën na ma jàpp ne sax lu normal la li tax ma jàpp loolu mooy moom
kooku di Mendy joueur la boo xam ne Nice gamu ne suñuy xool moom duñu jouer défense à 4 ñoom comme ñetti défenseur la ñuy teg ci ginnaaw comme dafay mel ni moom daanaka ab axe la rek léegi nag loolu bokk na ci li gën a waral xëy na liy jouer lu bari ci kaw xëy na looloo gën a waral miinu li nga xam ne mooy passe yu mujj yi nga xam ne mu ngi koy def donte ne góorgóorlu nag bu baax ci ay centre yi mu doon essayer ak yenn passe yi nga xam ne mu ko doon def ak wàllum xeex gi ci wàllum défense wàllum défendre gi ndax suñuy xool nekk na koo xam ne dafay xeex am na doole te it amul caaxaan waaye côté offensif foofu la dese bi nekk Ismail Jakobs moo nekkoon ci beneen côté bi doon jàppalante kooku nga xam ne mooy Sadio Mané foofa desoon naa dox lool ndax Ismail Jakobs léeg-léeg mu daw jiitu ko lu bari waaye léeg-léeg bal bi du ñëwaat ci moom Sadio Mané doole ji daa wàññeeku waaye nag gis nañu it mu def fa li nga xam ne mooy ay bés yu am solo moom kooku di Jakobs gaaw na te it mën na def ay centre moom amul problème mu passe toll ci 46 ballon nag dal dina koy dégg maam laal ci match bi joué na sax ba dugg ci biir surface yi moom kooku di Ismail Jakobs waaye nag deful fa benn centre bu baax centre muy cross yooyu nga xam ne daf ko doon dégg maam def di xelli noonu essayé na lu toll ci juróom waaye benn baaxu ci dribble nag tànte na ko ñetti yoon dal dinay dégg maam succès ci benn bi voilà dal dinay def li nga xam ne mooy benn dribble boo xam ne sotti na voilà dal dina tiré it li nga xam ne mooy corner ndax bali moom moo ko doon dóor def na fa benn tackle ak ñaari récupération voilà ak li nga xam ne moom laa wax ne moom la ko def léegi muy benn clearance ak shot block yoo xam ne daal dina koy def ci match bi kon kooku di kii nga xam ne mooy Ismail Jakobs lii mooy li nga xam ne mooy ab performance am ci match bi centre yi daal moom benn baaxu ci yi nga xam ne doon na ko def waaye nag bu dee duel yi nga xam ne mu ngi koy def ci suuf 6 la 3 yi la daal di gagné moom kooku di Ismail Jakobs bu dee Niakhaté ak Koulibaly kenn mu leen wax dara tey def nañ match bu baax voilà mënuñu woon def mukk match bu gën bii nga xam ne def nañu ko ndax léeg-léeg suñu latéraux yi dem ñoom ñu daal di dégg maam couvrir ci ginnaaw rawatina ku ci mel ni Koulibaly mujj gi daanaka da ngay jàpp ne ab latéral la doon football ndax Mendy fu mu demee mu ñu contre attaqué moom Koulibaly mooy daw koj ki nga xam ne mooy Vinicius donte léeg-léeg it mu bokk fa waaye nag xam ngeen ne Vinicius du joueur boo xam ne ko neex a téye la en tout cas dal nañ def match bu baax moom Koulibaly ak Moussa Niakhaté Pape Gueye nekk na joueur boo xam ne moom it dal na def match bu baax foofu nag moom damay insister ci li nga xam ne mooy voilà xalaat bu métti bi muy def moom Pape Gueye léeg-léeg jeu am dafa yéex torop tey jii la ñu koy soog a bàyyi xel ndax kat dafay am ñaari ballon yoo xam ne benn bu ci nekk dañ koy fëkk ci moom mu jur ay contre attaque mooy dañuy passante bal bi mu liggéey ba mu yegg si ci biir buntu surface yi mu war a def passe taxaw di xalaat mbaa muy tourner di xool lu mu war a def bañ fëkk bal bi dal na ko ñaari yoon voilà léeg-léeg sax nga jàpp ne faute am na fekk moom la ndax taxaw bi muy taxaw noonu ak sëgg ci bal bi di xalaat li mu war a def loolu nekk loo xamante ni nag maanaam joueur boo xam ne da nga offensif nekk créateur loolu du sa mbir voilà kon nekk na loo xam ne erreur la boo xam ne def na ko wala ay erreur sax jàpp naa ne xëy na loola moom bu ci mënee gën a liggéey pour muy gaaw tuuti dafay am solo ndax ñaari bal yi ma gis ne yëpp dafa ñëw ba ci bonne surface taxaw fa di xalaat bañ jël ko yëpp ay contre attaque yu danger la dal di jural Sénégal moom kooku di Pape Gueye bu dul loolu match bu baax la def ndax moom itam lu toll ci 47 ballon dal dina koy dégg maam laal ci match bi ay passam li ci ëpp baax na ndax 36 ci li nga xam ne mooy ay pass la def 33 yëpp dafa dax di accurate xam nga loolu baax na mën nañ jàpp ne ñetti pass rek la def yoo xamante ni maanaam baaxul moom kooku di Pape Gueye te joueur la boo xam ne même premier temps bi yëf yi di métti moom mu ngi doon essayé xëy na ci jamono bi muy métti dëgg kay Gana Gueye la ñuy gis woon ak Pape Matar Sarr mais Pape Gueye mu ngi doon essayé voilà waaye daal li ma wax ni ci ay jafe-jafe yoo xam ne xew na ci zone wax naa ko léegi bu doot loolu lépp daal dinay jaar yoon def na li nga xamante ne mooy toll ci juróomi bal ci li nga xam ne mooy ay pass ci li nga xam ne mooy dernier tiers yi te loolu nag mënoon na jur li nga xam ne mooy ay bit voilà mu ngi doon kéré daal moom kooku di Pape Gueye voilà kon moo ngi noonu équipe bi ñu doon dajal moo amoon doole jeu long maanaam longue passe yi mu doon def itam amoon na solo trop ndax suñu bàyyi xel def na lu toll ci 6 ci ay longue passe 5 yëpp passe yi dafa dal di yegg xam nga loolu am na solo trop ko accurate la passe moom mën na ko lool bu gaawalee jeu am tuuti rek yaakaar naa ne joueur du ko gën moom kooku di Pape Gueye bu dee ay duel itam lu toll ci 11 duel xaw na ci moom waaye 4 rek la dal di gagné moom kooku di Pape Gueye ba tey ji lii yëpp nekk ci ay performance am bu dee Gana Gueye mën nañu wax ne début match bi dafa réeroon carrément moom doxul woon kenn gisu ko woon waaye nag gis nañ ne deuxième mi-temps bi mu ñëwee dal day def li nga xam ne mooy match bu baax ndax lu toll ci 45 ci ay passe yu mat dal dina koy def 53 la dal di tenté 45 yëpp dal dina yegg moom kooku di Idrissa Gana Gueye voilà donte ne njëlbeen gi nag xawoon na jafe lool ci moom daa réeroon comme ni ma ko waxee li mu daal ci bal nag ñu ngi koy xayma ci 64 waaye nag 53 la ba dal di def ci passe 47 yi 45 yi moo dal di baax ci match boobule dal nay defit li nga xam ne mooy ay shot blocks def na li nga xam ne mooy 2 tackle interception dal na fay jël sax li nga xam ne mooy carton ak recovery voilà mën nañu wax ne ay récupération lu toll ci ñett dal dina ko fay def kon moom itam nekk na joueur boo xam ne dal dina def match bu baax rawatina deuxième mi-temps bi Ismaïla Sarr moom itam nekk na joueur boo xam ne xëy na bu ñu bëggee taxaw ci kenn par kenn xëy na mën a jël temps tuuti moom itam nekk na joueur boo xam ne dal dinay def match bu baax xëy na nag loolu yëpp mu ngi xew li mu jot a def bi mu ñëw ci côté droite bi ndax côté gauche ba mu fa nekkee def fa tous Pape Thiaw dafa def erreur ci li nga xam ne mooy joué loo kii di Ismaïla Sarr ci côté gauche ndax moom nekk na loo xam ne clubam sax du ko joué la muy joué clubam bu ñëwee fii lañ ko joué looloo rek looloo gën daal ki nga xam ne moom la ñuy wax Ismaïla Sarr
Sarr bi ñu ko mujjee changé indi ko ci côté droite bi Iliman Ndiaye dal dem ci digg bi foofu la ñu gën a gisee kii di Ismaïla Sarr côté offensif ak défensif yëpp dafa am joué mais côté gauche ba mu fa nekkee doxul woon bi mu ñëwee nag ci côté droite gis nañu ne ay yoonu yoon mu doon def ay match yu baax maanaam di dal di attaqué voilà te it bu ñu ñàkkee bal bi bu ñu defee ay contre attaque ñaari yoon mu ngi wàcc si dal di xeex bu dégg nga maam dal di jàpp ci défense bi bu baax loolu yëpp mu ngi xew daanaka bi ñu ko changé yóbbu ko côté droite mais côté gauche doxul woon moom kooku di Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye moom tey bokkul woon ci match bi Iliman Ndiaye doxul voilà xëy na moom ay mbiram duñ ci taxaw lu bëri li tax duñ ci mën a yàgg mooy ku xam Iliman Ndiaye ak ni muy fubalee ak Iliman Ndiaye bi ñu gis tey du bokkuñu kon tey nekkul woon bésam benn mbir nag jàngat naa ko mooy moom bu téye bal bi toujours da ciy wéet maanaam bu ñu defee passe ci moom léeg-léeg dafay wéet bu baax a baax gars yi duñu daw ñëw ci côté comme ça mu mën a jouer parce que Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne dafa collectif xëy na léeg-léeg tax mën a téye bal bi def ay dribble voilà moom kenn mais loolu nekkul luy mën a continuer Brésil ku leen gis xam ne siraan nañu ay matchu Sénégal siraan nañu joueur Iliman Ndiaye ndax doo gis mukk moom ak kenn képp ñu ne ci bal bi kenn daw ñëw marquage ko doo ko gis mukk bal bu mu téye ñaar ba ñett ñooy ñëw bal léeg-léeg dafay jaaxle du xam sax fan la war a jaar kon loolu li muy wane mooy ñoom jàngat nañu ay mbiram te noonu lañ moroon def pour yàq jeu bu Iliman Ndiaye doxul Sénégal mën na bañ a dox loolu nag li ko ciy dimbale mooy mu am ñoo xam ne dañuy ñëw supporter ko bu téye bal bi xam kan la koy jox comme ça mu xam kan lay jouer pour mën a yëg ci kaw mais loo ci mën a dégg tey moom deful match ba matcham doxul amuñu temps bu ñuy jël maanaam di ko analyser Sadio Mané moom mën nañu jàpp ne joueur la boo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ne la mënoon mënatu ko waaye nag tey ji moom mën nañu jàpp ne bu ñuy xool ci ay passe rek joueur la boo xam ne deful benn passe bu cëkk 14 passe nag la def ci match bi yëpp waaye 14 passe yëpp dal di mat Sadio Mané deful benn passe bu cëkk lu toll ci 26 ballon nag la dal li laal kon da ngay gis ne li mu jot ci bal bëriwut waaye nag li nga xam ne mooy ay passe mit lépp dafa dal di mat 100% accurate moom kooku di Sadio Mané voilà lu toll ci 2 tirs nag dal dina koy def ak ñaari passe yoo xam ne bu ci nekk mënoon a jur bit mooy passe yi nga xam ne koy def rek ci li nga xam ne voilà mooy dernier tiers yi récupération dal dina koy def benn yoon ak clearance muy mbëkk bal bi mu génn dal dina koy def benn yoon kon nekk na joueur boo xam ne active wuloon trop ci match bi moom kooku Sadio Mané moo tax dañ ko mujjee sax génnee ci 75e minute voilà kon moo ngi noonu loolu mooy li nga xam ne xëy na jàngat bu ñu mënoon def ci côté boobule leneen loo xam ne it mën na jàpp ne information la bu am solo mooy kooku ñuy wax Ibrahima Mbaye dal dina yooyu tey ji match bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal dugg na voilà gannaaw bi nga xam ne dañu ngi def changement kooku di Sadio Mané moo génn mu daal di jël place am moom kooku di Ibrahima Mbaye bi nga xam ne 17 ans la am gone gu ndaw la teel a def choix am jouer pour Sénégal te loolu gars am na solo bi mu duggee nag jéem na essayer la mu doon def Paris Saint-Germain mais nag gis nañu ne match tey yombul woon Sénégal amul woon li nga xam ne xëy na mooy doole ji ñu doon xaar ci moom wala la ñu doon jote gis ci moom ba tax sax moom mu war a def match bu baax ndax ñëm fa fekk amul ci kenn koo xam ne mën nañu jàngat say mbir ci lu am solo loo fa jot a def moo tax Ibrahima Mbaye jéem na essayer ci dribble yi mu doon def ak wala take on si ak attaque yi nga xam ne doon na ko gis doon nañu gis mu koy faral def ak ñi waa Paris Saint-Germain waaye daal li ëppoon solo mooy joué na tey ji match mu njëkk ñàkk ci yeneen match yi ñëw mu daal di am chance El Hadji Malick Diouf dugg na place Ismaïla Sarr dugg na place ko Pape Gueye wala su ma jumut Pape Gueye la jël place am voilà ki nga xam ne mooy Sabaly moom itam daal dinay dugg ci place Iliman Ndiaye waaye itam Chérif Ndiaye daal di dugg moom itam ci place kooku ñuy wax Ismaïla Sarr kon moo ngi noonu loolu mooy changement yi nga xam ne su mu moo xew ci match bi voilà kon loolu mooy li nga xam ne mooy jongante gi ak jàngat bi nga xam ne jotoon nañ ko ci def yéen ñeen seen gis-gis ñu ngi koy xaar ci li nga xam ne mooy commentaire yi